nan lañuy xol ba waxtaan ak sénégalais yo xamné ñu ngi bitim rew ñu ñu woy diaspora ak ñi nga xamné ñom ñoy élu locaux yu nekk fi moy mairie moy conseil départemental moy les ONG et les associations ñu ñuy xol ba ku ci nekk li ci sa waref nga mën ko def ba nga xamné li di question migration dañ koy jël en charge de manière holistique manam duñu bay dara lolu mo doon sunu lolu tay té japp na ni suñ ci génné et dinañ am ay recommandations ñuy def pour ñu mën ñu permettre ñu gën mëna saytu mbiru migration après ministère des affaires étrangères mbiru étranger lañuy wax et mbiru étranger ku ko wax consulat ak ambassade la bëpp sénégalais yi nek dans des situations yo xamné dafa ñu am ay jafé jafé ligéyu ambassade ak ligéyu consulat moy ñu dem sétu leen top to leen xol niñ leen di délocé ligéy yombul man defna 4 ans en Europe defna 2 ans en Espagne defna 2 ans en Italie mais bima togué xol dama ni dal na ñibi parce que li may sonni ni buma def buma gorgolu tout ci sama rew dina am luma japp té vraiment amna ño xamné ñi ngi ci rew mi demuñu fenn té ñi ngi tedd waaw am xaliss légui bu bari nak légui tout de suite mo jafé parce que ñom loolu lañu yaakar da ngay def na ngay ñew rek tibb té fofu ñom fi mi toll ni ñoñu gëna son mais bo gisé ko xalé bu jigen bu tok am lir bu toy dugg ci gal gi ko xamné da nga ëmb dem ci gal gi rek di yaakar né fofu xaliss ay tollu xaliss da ngay ñew rek def ci saaku bu indi lolu dafa doy war donc lepp lo xamne mën nañu jappalé ba ñu mëna am ay information ñom ñu am ko bala nga dem parce que pour nga tukki mu wo démé fi am na noy défé normalement mën nga am sa visa nga dem parce que liñuy fay pour dem ci voyage clandestin bi buñ ko dajalé mën nga am sa billet normal am sa visa dem xoli ba xam ñëwaat ci jam conseil départemental bu mbour dafa ëmb fuk ak jurom ben commune mais légui ñun wax deug yalla ñu impacté deugantane am problème deugantane ak immigration irrégulière mais naka lañuy def kenn rek mënu ko def ñepp nga yëngutu na ñepp nga jëm mais ñun conseil départemental ak le président Salou Samb daf nañu man personnellement daf na ma lañ mettre en place un bureau nga xol ñu dajalé acteur yëpp ñi ci yëngu yëpp ñu xol naka lañu trouver solution ce n'est que comme ça lay gëna mëna am impact hein ci solution mais ku nek bu def sa côté hein du régler problème c'est vrai bu ko sawé ben nit machallah amul dara lu ko ni ko meuna natable parce que ben dund ben vie ben bakan amul prix donc ñepp ngi jëm mais ñepp lañ ko bolé ñu dajalo ñu xol nak lañu def xatché ndor doro ndor diaspora baangi def mais légui ñu gëna mëna orienter li ñuy def ñom pour mu gëna mëna am impact mu doon rencontre bo xamné ñun ñepp intéressé nañu sawar nañ ci dal ndax tam collectivité territoriale tam wax deug yalla bien que état bi mi ngi len di dimbalé mais suñu sañon tam ñu def am développement de base ndax développement de base bu ñu jappelé ci éducation niñu jappelé ñuko ci santé bi jappelé ñuko ci agriculture bi défé na né ak suñu jeunesse bi dinañu mëna dem dal ak autonomisation des femmes défé na né su lool bu ñu ci jappelé ci base bi ak xeyu ndaw yi comme niko état bi di défé di ci japp bu ñu andé ak état bi rek ak ñun ñi nga xamne collectivité territoriale ñi nga xamne ño nek ci base bi defé na né liggéey bi dina mëna sorti ndax tam bu la jeunesse ñom mi faral di dem ci geej gi ma ñu dem di fenen dem bitim rew bu ñu gisé lu ñu liggéey dinañu tok fi ñu liggéey lolu mo mo taxon tay ñu dajé ndax xol ban solution and ko ak état bi lan lañu mëna def tam set ba nga xamne dal suñu jeune yi dal dootu ñu mëna di genn dem bitim rew difa liggéey dal ja wa diaspora bi ñi ngi leen di ñaan ñom ñepp ñu dajalo ndax képp ku genn sa rew dem fenen lo dimbalé sa askan nga bëgg lo dimbalé sen wa kër lool nga bëgg ak sa waaw ak sa famille ak ñepp lool nga bëgg ak sa dëkk ndax bëgg sen dëkk bëgg sen famille bëgg sen bop mo tax ñu genn bitim rew ba dem di wuti kon nak defé na ñom ñepp bu ñu dajalo ak and ak collectivité territoriale bi collectivité locale bi fa nek and ak sen commune sen wa commune mairie ba ñiñ fa tek suñu andé buñu bokké liggéey defna liggéey bi dina gëna mëna lèr té dina gëna mëna jaar ci yoon ndax lu bari li ñuy remarqué ñom wa diaspora bi dinañ bëgg liggéey mais buñu investiré fi ñiñ ko jox wala dara liggéey ba du aw yoon wala da xaaliss ba fofu lay jaar
daldi tak daldi naxay mais suñu bëggé am garantie ñom buñu défé lekkalo ñom ci seen bop ñu def seen forme association wala ñu def genre buñu def comme ça lepp luñuy def né tassanté ñu and ñew tek ko ci loxol maire bi def na maire bi tam tek ko ci wo population ñu xol ba xam yan projet lañuy adopter buñu def na buñ ci liggéeyé dina mëna jëm kanam ci at yépp passé dañu bëgg dal tay ni nga xamné moy yorine bo xamné ci gox yi lay jël de samp fa fexé ba doomu adama yi nga xamné ño fi sancho so ciosano ak ñi nga xamné ño fi nek mëna and liggéey bo xamné mëna jaar ni liggéey bi nak mëna am ay jafé mëna am ay ñak dégo ma buñu waxtaan rek ku nek xamné am nga fa wara yam mairie ak conseil départemental am nañu seen rôle association am nga seul rôle diaspora am nga seul rôle ñu sét li ñu bolé moy doomu adama yi ku nek def fa la nga fa wara def rek mu jeex mu dal non lañ ko gisé té vraiment am na contane nañu lol tay ci taxawayu conseil municipal Mbour conseil municipal Sali conseil municipal Touba Toul conseil municipal aussi conseil bu joggé aussi Dakar ci waxina ndimzar geudje way ak ñi nga xamné association ak diaspora bi ñi nga xamné ñu en ligne wa Mali ñi ngi ci wa Côte d'Ivoire ñi ngi ci tay ji ñu liñu def ni tay presque Afrique de l'Ouest gisugum ko nga nit dal bu toggé ban dama bëgg tukki ba wax la ko su leen nexé nga ne ko bo jaaré ci geej gi mën nga ci dess bo jaaré ci suusu mën nga ci dess bo tamit mën nga ko wax ne ko bo jéré ay keuy diko yaq bo ligé mëna la yaqal am nga ci droit mais nit ki nak mënoko ne bo tukki waaw tukki ak baña tukki non nit ki mënoko ko wax